jërë ngeen jëf dal leen ak jàmm yéen ñu ni bàyyi xel fii ci Mawahibou 221 ñu dellusi bu baax ci li nga xamante ni kii di xalifa général des Mourides Serigne Mouhamadoul Mountakha jël na ko ci ay dogal ñeel dëkk bu sell bee di Touba niki démb ginnaaw bi nga xamante ni jàkk waxtaan na moom kii di Serigne Mouhamadoul Mountakha ak kii di xalifa général du Baye Fall jox ko ndigal ngir ñu gën a sàmm bu baax a baax li nga xamante ni moom moo di sécurité Touba bi démb ci samedi bi yemoo ak fukki fan ci weeru juin atum 2023 waaye mel ni loolee daf ko feddali ginnaaw bi nga xamante ni ay yëngu-yëngu amoon na fa ci jamono ji ci ginnaaw ba amoon ay kër yoo xamante ni ñii di mboy manifestant yi yàqoon nañ ko moom Serigne Mouhamadoul Mountakha si la joxoon Baye Fall yi ndigal ngir ñu gën a taxaw takku ci luy xamante ni day aar dëkk bu sell bee di Touba moom Serigne Mouhamadoul Mountakha ni ki démb nag mu feddaliwaat loolee dal di gën a dénk lii di Baye Fall yi ñu am bu baax a baax sàmm ci li nga xamante ni moo di dëkk bu sell bi di Touba moom Serigne Mouhamadoul Mountakha ci ay kàddoom muy xam ne ni daal bokk na ci li ko gën a metti ci dëkk bu sell bi di Touba muy yëngu-yëngu politique yi nga xamante ni moo ngi fay am mu ba tax na mu dénk bu baax a baax way ñi nga xamante ñoo di Baye Fall yi ñu gën cee taxaw ba lépp loo xamante ni yëngu-yëngu politique lay doon ak lu demee noonu moo ñu fexe ba mu bañ a am ci dëkk bu sell bi di Touba moom Serigne Mouhamadoul Mountakha dem na bay junj sax ni élection yi nga xamante ni moo ngi jub si muy vote yi buñ manee sax bañ faa voté bañ faa réunion maanaam ci dëkk bu sell boobee di Touba maanaam bureau de vote sax ñu génne ko mu xaw ko junj ci ay waxam moom ku tedd ki Serigne Mouhamadoul Mountakha di fàtte nag démb ginnaaw bi nga xamante ni ñoom ñii di waa groupe Walfadjri dem nañ fa ci njiital Cheikh Niang Mouhamad Moustapha Cheikh Niass boog di doom ci kii di Sidi Lamine Niass ak Moustapha Diop di directeur bu Walfadjri ba ci oustaz Khady Niass délégation bu yaatu dem fa ngir signalu Walfadjri bi nga xamante ni lii di état di Sénégal dal dina koy coupé si la Serigne Mouhamadoul Mountakha barkeeloo juróomi million di xamal ni leen dina ci leen jàppandal dinañ leen jàppale ci lu demee noonee ba coupure bi nga xamante ni moom lañ coupé seen signal boobee daal di dellusi jërë ngeen jëf ci wéy bi di nu bàyyi xel fi ci Mawahibou 221